sana ilahi bil munajati wa badal amnayati amhati sana wajjahtu kulliya bihamdin wa shukur ila walil mu'minina wa shakur wajjahtu kulliya bihamdin wa shukur إلى ولي المؤمنين والشكور وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك القاضي البصير عزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن عزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن فلتعبس الكلان الملامي هدمت سيد البراء يا أمدا والأنبياء والأنبياء من هم دار ودي صلاة والسلام أبدا لهم كما أزيد من لم يبدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bu ñu santee yàlla subhanahu wa taala sunu borom moom mi nga xam ne laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, sunu borom mi nga xamante ni moom moo ñu bind sàkk ñu ci nu mu ko soobe ñuy kay sant di ko gërëm di ko tàmbalee sunu waxtaan wi tey julli ak di sëlmal nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lool di sunu ndigalu borom ci képp ku gëm. inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu ala muhammad. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni moo gën ci lu sunu borom bi bind te lu mu bind moo tax ñu koy wax jox wàccuwaayam kem sunu borom na mu ko joxe, ndax lott nañu di xam wàccuwaayam. luñ ci xam luñ ci xamul moo ko ëpp. waaye sunu yemee ci alquran qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allahu yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafur rahim. suñ ci yemee rek daañu wone daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku jàng awalu fatxi soo ci yemee daa wane daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku jàng awalu najmi soo ci yemee daa wane daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen ak yeneen. di sant it ki ñu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booleel mu di Cheikh al Qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin. Cheikhul Qadim bi nga xamante ni xiina buddi al islam ila yawmina hada kenn mësul gis jaayante bi nga xamante ni jëmm mës na ko jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tolloog jaayanteem bi. billahi allazi la ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñuy sant it ki tax ba ñu xam nan la ñoo liggéeyal Cheikh al Qadim ba mën ci jëriñu, ndax liggéeyal Cheikh al Qadim daa am solo lool. inna allazina saara'u li xidmati fa lahumu diyaara wastal jannati. sëñ bee ko waxal boppam.
waqdi xawaaiji ladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu moo ko waxal boppam. kon nag kii tax ba yooyee ñu bokk ca ñay dëkk ca digg aljana am fa ay kër, bokk ca ña nga xamante ni saa yu ñu amee aaju seen aajo faju ci liggéeyal ko, kii tax ba ñu xam loolu muy maam Cheikh Ibrahima Fall, war nañ ko sant te gërëm ko te delloo ko njukkal te jox ko wàccuwaayam bi nga xamante ni sun borom rekk a ko xam, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhul Xadim ak moom jëmmam ju tedd ji. kon li ñu digoon mbokk taalibe yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo lislaam bi nga xam moo gën a matale te gën a tedd ci nuyoo yëpp, ñu dellu si nag tàmbali émission bu ñu leen waxoon ci xasida yi, muy mbóotum xasida yi. xasida yi nag sëñ bi lu mu am xasida yi la, fu mu yegg xasida yi la, moo ko waxal boppam. karamati xattu yadi la wax fi xidmatil mu ayadi wa kaana lii bil af yadi allahuma lil karami. xasida yu ñu mos a bind ci kaw suuf ba fu ñu yu ñuy bind ba bu ñoo wal bufti bi, xasida sëñ Tuubaa yi ñoo gënal sunu borom. xasidati faaqat xasaayidul kiram wali taquudu abadan xayra maram. kon ñu fas yéene ñëw waxtaan tuuti ci niñ ko déggee woon, tàmbali ci wakaana xaqan. tey leeral mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñëwuñu pour firi waxu Sëriñ Tuubaa, ñemewuñ ko ndax waxu mag la, te it nag sunu xam-xam yeggu fa, sunu daraja yeggu fa, sunu mbaax yeggu fa. moom la mu jublu ci xasidaam yi moom moo ko xam. kon jubluwuñ ci pour firi xasida borom Tuubaa yi, waaye mbuut yi nga xamante ni ñu jële ci waaju baax muy Cheikh Abdullahi Xaadim Sarr, yal na yàlla gën a yokk wéram te gën ko fi yàggal. mu ñu daan di wax xasida yi de ay lanwaar laa ki lasraar. loolu moo tax ñu jël daan kon nañu dugg ci fànn googu, fas yéene gëstu ci xasida yi. nuñ ko diggee woon nag mbokk taalibe, ñu fas yéene tàmbali ci wakaana xaqan alayna nasru muminin. muy xasida gu nga xamante ni ñëpp maase nañu ni sëñ bi gànnaar la ko taalife. jële nañ ci Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr mu ne dafa amoon xew-xew bu tiis bu xewoon gànnaar, bu tiis lool ba naar yëpp jaaxle. am ci kenn ku baax ku yàlla baaxal mu tëdd guddi gént sëriñ bi. bu mu yeewoo dem ci sëriñ bi ak mbooloo mu mu àndoon ñu tawat ko tiis ga. sëñ bi daal daa jóg dugg génnaat ci diir su gàtt, maanaam dugg rek génnaat la def, indi kayit yu tooy xepp, yu nga xam mbind mu tooy xepp la, muy wakaana xaqan mu jox mu jébbal leen ko. bu mu leen ko jébbalee it ci la seen tiis woowee sun borom bi saafara ko. xasida gi nag nuñ koy fas yéene waxtaane moo di ñu tàmbali ci abyaat yi, ndax téeméer ak juróom fukki bayit la ak ñaar, muy 152 abyaat. li mu 152 dafa am solo lool, ndax allahu badiu la, siru allahu badiu bokk na ca lay dox ci xasida gi di wakaana xaqan. ndax allahu 66 la, badiu 86, mu jox la 152. foofu la xasida gi sax duggante xasida gu ñuy wax wala xadd karam naa. ndax wala xadd karam naa soo ko addee, soo jëlee bayit di 86 bayit la, juróom-ñett fukk ak juróom-benn, muy badiu. foofu la ñaari xasida yu duggante. am na sax ñoo xam ne suñu jàngee karam naa ba noppi duñ ci teg wakaana xaqan. wakaana xaqan xuruf yi soo koy seet day doon 5745 xuruf, moom moo composé xasida gi. tomb yi ci nekk 2039 tomb la ñoo am ci xasida gi. ci yooyu nag xajul ci émission bi pour ñu koy wax, ndax 5745 boobu ñi xam nañ am na lu rëy lool lu mu ëmb. 2039 bii it ñi xam nañu am na lu rëy lool lu mu ëmb. loolu bis buñ ci amee ndigal dees na ko génn faram-fàccee ko gën ci waxtaan ak mbokk taalibe yi. te nañu jàpp it nag lii ñuy wax ci xasida yi
tàmbaleeg ci wakaana xàqan bi moo gën a néew ci lu nekk ci xasida yi luñ ciy wax luñ ci mën a wax ndax am na ci yeneen yoo xamante ni yooyu faw ndigal la ñuy am pour mën ko tasaare pour ñëpp jot ci ndax xasida yi yéeme nañu yéeme gu nga xamante ni du caagin neex xel ak dégg arab rek moo tax sëriñ bi bindoon ko maîtriser grammaire rek ak tëgginu way yi xeeti tëggin yëpp du loolu ndax ko nga xam ne sa xam-xam foofu la yem umpale nga lu bari ci xasida yi ndax yii xasida ci àllool maxfuus la ko sëñ bi jële ki nga xam ne kon yeggoo foofu ci àllool maxfuus umpale nga te àllool maxfuus kat ñaari feggu la ku sa xam-xam nag yem ci ñaari feggu àllool maxfuus yooyu umpale nga lu bari ci xasida yi ndax yii xasida kat sëriñ bi mu ngi ko jële ci xalima ba lu jiitu muy bind ci àlluwa ga ku sa xam-xam yem ci xalima ba umpale nga lu bari ci xasida yi ndax yii xasida sëñ baa ngi ko jële ci ummil kitaab fa xalima bi di jële xam-xam di ko def ci àlloo gi ku sa xam-xam yem ci ummil kitaab yit nag umpale nga lu bari ci xasida yi ndax da cee am xasida yoo nga xamante ni déeyante la diggante sëriñ beeg suñu borom kenn xaju ci kon ñu dellu si waat tuuti ci wakaana xaqan xamal ne am na ñu bari sax wax nañu xomaat nag sëñ bi binde comme ay wolof la ñuy wax ay wax wolof la ñuy waxal it du ñuy sopp léeg-léeg baatu wolof yi ñu koy wax ndax masque yi nga xamante ni day mel na yat te ñu koy masque ci kaw xaraf bi 2,000 la ak ñeent fukk ak benn masque masque yu mel na yat te ñu koy masque ci suufu xaraf bi te mu taxawaay i kooku 849 xuruf la ñu masque loolu masque yi nga xam dafa lunk taxawaayu u 525 xuruf lañ ko masque yi mel na néeg te wërngalu 665 xuruf lañ ko masque la ko sëñ bi masque yi nga xamante ni ñaari yat la ci kaw mu taxawaayu an 24 xuruf la ko sëñ bi masque yi nga xamante ni ci suuf lañ ko masque muy ñaari yat yi mu taxawaayu in 19 xuruf la ko sëñ bi masque yu lunk yi nga xamante ni duñ ko double mu doon ñaar mu taxawaayu juróom-ñeent xuruf la ci biir xasida gi xuruf yi ñu shadd yi nag 373 xuruf la soo leen boole yëpp day doon 4132 loolu am na luñ ci mën a waxtaan amaana ci biir émission bi daañ ci dellu si yooyu mu des 1613 xuruf yoo xam ne kenn masku leen ci biir xasida gi yi yaay lay doon yi waaw yi lif gu dog nga xam ne day xëcc baat bi jiitu bi xaraf bu jiitu bi loolu mooy li ñuy tàmbalee ci présenté ko xasida gi ba tey ci xasida gi nañu xam ni xasida gi ñetti aaya alquran ñoo ko tënk la ci sëñ bi tënk muy juróom benn xasaayit ci biir benn xasida ndax xasida gi aaya bi ñu wax wa kaana xaqan alayna nasrul muminin nekk ci sourate Rum di ñeent fukkeelu aaya bi ak juróom benn te nekk ci biir moo daanaka sax moo mottali aaya bi sëñ bi indi na ko ci ñetti yoon fastajaaba lahum rabbuhum ci sourate Ali Imran sëriñ bi indi na ko ci ñaari yoon gannaaw loolu it sëñ bi indi na ci falaa taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bi ma kaanu yaamaluun indi na ko ci benn yoon muy ay xuruf yu nga xamante ni ay aaya alxuraan yu nga xamante ni sëriñ bi indi na ko tënk ko ci biir xasida gi muy xasida wa kaana xaqan alayna nasru muminin soo seetloo sëñ bi da koo tàmbali ñett yi wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminin wa shakur basi nafayta iblisa li xayri abada fi shahri da wa kulla man lam yaabuda mooy ñaar fukkeelu bayit bi ak juróom benn kooku mooy wakaana xaqan bu njëkk bi ñaareel bi mi ngi tàmbalee ci wajjih li man qad amanu wa aslamu wa axsanu muxjil man lam yaslimu
muy ñaar fukkeelu bayit beeg juróom-ñaar ba ci najayta man biya taalaqu maa min ash-shayatin fa shukri yasmaa muy juróom fukkeelu bayit bi. ñetteel wa kaana xaqan bi sëñ banka tàmbalee ci wajjahtu shukri illa rahmani di juróom fukkeelu bayit bi ak benn wajjahtu shukri illa rahmani al maliki rahim zil azmani basi najaka abduka xadimu abdika murtajan naylal muna min indika muy juróom-ñaar fukkeelu bayit bi ak ñeent. gis nga juróom-ñaar fukkeelu bayit boobu ak ñeent sax daañ ci dellu siwaat ci biir bu wakaana xaqan alayna nasrul muminin yi taxawee nag sëñ bi indi ñaareelu aay bi fastajaaba lahum rabbuhum muy ñaari xasida ci biir xasida gi. bu njëkk bi 75e bayit bi mi ngi tàmbale faaza lazina saidu bil xayri wa baa man lam yasadu bi dayri basi minni lahu anfau hamdin wa shukur daa xidmatin lil mustafa al abdi shakur muy 89e bayit bi. ñaareelu fastajaaba lahum rabbuhum bi mi ngi tàmbalee ci 90e bayit bi faaraqtu jumlata min al mubaaxi liman kafaaniya dawnu baaxi ba ci téeméereel bayit bi ak ñeent muy muhammad salla alayhi bi salaam wasilati lahu wa liqaadal kalaam kooku mooy ñaareelu aaya alquran bi. ñetteel bi nag faraxanil akramu tafrixan yadum bi am na ne xillun wa xiblun wa xadim ba bu xasida gi di jeex. loolu mooy ñetti xasida yi nga xamante ni ñetti ay yoo xam ne sëñ bi tënk nag ci biir xasida gi muy juróom benn xasaayid. kon suñu bëggee xam ci luñ leen di wax ci xasida yi nañu dàkk ñaareelu pàcc bi nga xamante ni moom lañ fas yéene waxtaan ci xasida yi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. كريم الصمد على نبي وسيلة محمد على نبي وسيلة محمد أقاد من كريم الصمد يا الله يا قادر يا مقتدر يا من يجر يبتدر يا الله يا قادر يا مقتدر يا من يجر يبتدر ناديتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت في الرفاع السوم زد بالحديد ساكن لك بالوحد يقول لك زند حسيدتي سكورا فلم تزل يا مالكي سكورا أكرمت إكراما ما شافا وكل ما ردت من كفر آتيتني يا ربي من لدنك ذكر حكيما فريد أنت باركت لي يا ربي في عروفي وخير أوجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما عليه تبدير حكيما آتيتني ما ألف أنسى كل ما دامنا بما تسلما كافاني من مالك وانات ما لعيسى كل من زاد أكرمني بكل واللوات ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله مكرم السمد تلاجا بي كفاني الكمد وجعل الأكرم فالكرم ودر الهريرة السلام أزرع كون بالحسيدة عارفا يعاد المفيدة يا خير مسلم السلام الذي جاء بأحسن الكلام الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم وتقبل الكلام من على خير ذي الحروف بما يفوق زمن المعروف من عزم الخلوق خليل الرباح يا من كفاه الحرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مقيم يا ناجاك عبدك قديم الصلاة مسلما على مزاز الغلام